aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonantaam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooy mën a nekk ñoo leen di siyaar rawatina yéen jàmm fii ci Daaru Salaam si baaw tey jii la Laylatul Qadr nag ñoo ngi leen ciy ñaanal gudd fan ak wér ak xéwal yaatu lépp lu ci suñ borom lépp lu ci waaye jàmm rek yàlla na ko suñ borom nangu ci barkab darajaay guddi gi di Laylatul Qadr muy guddi gi màgg nag te dañ ci maye loo xamante ne nii képp ku ci sax jàpp ci man ngaa dem ba sant yàlla lool lu baax la ci wërsëg lu baax la ci jege sa borom lu gaaw la ci jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñett yooyu la boole. lu gaaw la ci jege suñ borom tabaraka wa taala lu gaaw la ci jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam wante tamit lu gaaw la ci jox nit ki xéewal nag fu ne lay bàyyi ko buy ñëw te doo ko foog lii nag ku ci sax te man ko da nga yëg sa bopp àdduna ak alaaxira kon yooyu may déglu boo ko may da nga def astaxfirullah 1225 astaxfirullah 1225 nga defaat laa ilaha illallah muhammadu rasulullah 1225 sallallahu ala muhammadin 1225 lii di képp ku ko taqoo moo xam da ngaa mën a xëy suba di ko def moo xam da ngaa mën a xëy guddi nga da nga ko mën a def ci guddi gi ci kàttan suñ borom da nga am xéewal te da nga jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam te da nga jege suñ borom xéewal kese la da nga def astaghfirullah 1225 defaat laa ilaha illallah muhammadu rasulullah 1225 nga defaat sallallahu ala muhammadin 1225 nga ciy ñaan sa soxla di nga am xéewal di nga am teraanga àdduna ak àllaxira 1225 rek mi ngi jóge ci fidda lépp lim yëpp fidda la jóge ci xaalis fidda mooy 175 boo ko multiplier par 7 dafa lay jox 1225 moo tax lii ma joxe tey yéeme na lool bariwul ñu koy joxe ci wàllu amam ci wàllu jege sa borom tabaaraka wa taala ci wàllu jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam 1225 moo jàpp juróom-ñaari fidda boo defee 175 nga multiplier ko par 7 moo lay jox 1225 lu ci ëpp nag ci xaalis dara gi génn moom bu baax sax kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi